ombak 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 waa ñi est-ce que wér na la. ok bu ko defee kon jaaro bi nii yéen soxna yi seen jaaro moom ma nekk nii seen bu ndaw lay doon simple macha allah soxna yi bu dee góor yàlla yi ñoom moo nekk nii comme bi nekk sama loxo. li yàgg na fi. ombak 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 yun tinta ma tinina éléphant yun tinta ma éléphant man éléphant yi ban man damaa mës a gis éléphant musuma gis éléphant bët ak bët. may tinna affaire de grand-tante éléphant maintenant éléphant non man léegi xam nga sama problème la yéen lan ngeen def ba indi na fi ongat yéen lu tax ngeen indi fi ongat. non man sax ma seen éléphant sama yoon nekku ci éléphant musuma gis éléphant bët ak bët. ombak dafa gis ñoom boloo ñëw fi ak boyka ak ñoom boyka moo tax nag mu ñëw tay affaire de grand xanaa daa gëj a jee film xanaa daa bëgg kum xeex ak gëj a jee film bu ñu fi ñëw. man damay bëgg joobi wala toogal waaw ak mbag ak xoolal ak mbag ak ndomba defal nii what the hell yow monsieur yow te am nga ak biiram nga am nga ay demi noonu la amoon muy def ak sa cusi gudd yi génnal tay fa sila saa yu ñëwee nga ñu doon saa yu ñëwee mu dàq ni indi man jaay ko mo am jaay sama jàpp noonu la def sama gémmiñ ngi rëy na waaye atum waa kii lu Baye Sall moom la de waaye Baye Sall waay place tey Baye Sall la ñëw si place waaye lu xeere loolu kii kii moo njëkk a ñëw fii Sénégal fekk benn label bu nekk guddi mu def ko suba teel ñu ne dégg waay mu ñëw fii Faramare def leen ay fare ceek kii mooy Baye Sall ku ma xam la ñu nii mooy ñëw di jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue mën a woy lool noonu la demee ñu jël leen teg leen ci axe noonu la demee ñun ñëpp waale suñu baay waale waay waaw kii mooy baayam waa ñi est-ce que wér na la. li yàgg na xanaa déggoo kii nii mooy Baye Sall lépp lu waali yor moo ko ko jox xanaa déggoo yor na ko te mun na ko su koy def fii ba suba poosam du yëngu waay Baye Sall waay noonu la demee nele ko waxal Baye Sall ñëw na Baye Sall ñëw na neleen Baye Sall ñëw na Baye Sall ñëw na merci beaucoup comme te wax ngeen moom jër woon sax ma jël kàddu tey kontaan nañ tey dafa mel ni am naa gerte liñ fi wax ni sax jaru ko woon tey dafa mel ni kilifa boobu parce que àdduna dëgg la képp koo gis rek am mooy Baye Sall muy si bu kii Waly Seck moom Waly Seck moo nekk nii lépp lu ndaanaan boo gis ndaanaan a nekk ci ginnaaw gis nga kii nii lépp lu Waly yor moo ko jox dëgg la jëlal wi ma non kii wal àdduna waxal lépp rek non ma tey ba si wax la dañuy wax xam nga médecin cooy mel international waaye man la maa woo Kongo lu xeere lu wow Kongo moo nekk nii yow war na laa fay droit d'auteur wax lu wow Kongo war na laa fay dëgg la billaahi mais kii nag ñoom dañoo foogoon ne mais da ngeen may ma wax dëgg la jëwri dañoo ëppal àdduna fii ñëpp foog nañ ne Waly moo nekk ci kaw dëgg la te pourtant maa ne ci ginnaaw Waly lu mu yor maa ko jox doomu yaay bëgguma ko woon wax fii moom la bëgguma ko woon wax fii mais ni mu demee la nit ku baax la xam nga ay tam moom bu ñu ibbeekoo rek faaw nga fël dëgg la gis nga silaam yi Waly la doon cons mi moom la doon cons sama boy dëgg la sa boy yaa ngi gis moom la doon xool lu ñu fi waxal ak moom lañu fi yow dama lay jàppale bëgg naa nga am ay place bëgg nañ ko de bëgg naa nga am ay place incha allah waaw dama lay jàppale te dinaa la dooleel di nga ni ma ngembee Waly Seck bi dinaa la ko ngembee su la ko waxee gëm ko lu wow Kongo la dafa wow de di nga dégg bi de wow la jaaykatu yére yi nekk si àdduna bi yëpp laa wax yow di nga dem ba nekk seen DG bëgg naa bu baax du moromam naa ba kii daa wow Kongo la koy teg tey loo baatere booy Kongo xeer booy loo leen baatere ma dugg leen dëgg la kon xaaral loo leen baatere ma dugg leen yaa ngi jox ma ngi jox met
na met men nag loo ko jox dina ko waxaat parce que loo kom nga jox met loo kom nga jox met loo kom nga jox met xaar ma transfert mais jox na leen lu ma gëj a gis. xaar ma transfert lu ma gëj a gis na leen. lii nga ko gëj a gis. naan jox ma woo transféré la ko mais sama compte plafonné na. millions yi si nekk bëri. wuy ma millions dafa bëri. jàppal ma jàpp. même ko fii. xoolal non. dafa sama compte moo plafonné. mënu ma ko dugal fenn. léegi demee. ma indil la xaalis. bu la ko waxee demal. Baye Sall mosut a doxalee nii de. Baye Sall. demee ma jox ko. Baye Sall. dara jox Baye Sall fu ma gis. dëgg la may jox dëgg la may jox sama xaalis. dëgg la may jox jox ko bëggul tey met sob la di misale nga am ay met sob la mais met sob la de met sob waaye noqul fële nga loo ko waaye ki wax tentam bi wala ñuy futal la yow foo jëm mais ma génn yow sax la bëri ji booy tas na sama yaakaar mënoo dem de génn la ngay place yi aso génn la ngay place aso mais xam nga met sob di duul man nan laay def ba jàpp waa kii fan laa ko mën a jaaree kii fan laay yëg jot nañu bàyyi wuy ma non dañuy bàyyi damay sax sa gémmiñ ji matt ndey waaw bu fekkee da ngay jouer naar bi utiliser suñu code promo SILA 221 match Real Manchester City bi naal si may 200 000 francs CFA bonus lien baa ngi sama bio TikTok Michelin. sigi pourtant neex nga solal de billaahi neex nga solal de dangaa xaw a defe rek mais wuy ma nan nañ ci biti ñu def ay shooting yu baax pour mën a jaay ensemble. non nañ photo ci biir place. non nan dem ci biti biir place bi. non man mënuma photo ci biti de Sylla. fekkee loolu. fekkee photo ci biti moo tax nga woo ma man mënuma photo ci biti de. nit ñi di romb ni may taxaw ci biti di photo mel ni photo. yow kañ nga am complexe boobu. non non amul ay affaire du cadre complexe. da nga maa woo pour ñu photo jaay yére yi nañ photo ñu jaay yére yi. lan la. su ma sama yére. defal nii maa la ko solal defal nii. waaw bàyyi ma simi sa yére. lu muy yàgg sa yaram sax na waaw Sylla téye ma si waaw defal naa ko. bul de boo yàqee sama seulement di ma ko fay de. sama yére gën a seer sa seulement. waaw yow man loolu lijjantiwuma ko yow yaa ma ko solloo. kay tuwee sumi non non man mënu ma simee koo fi. su ma maa ñëw andil la sa tubéy bàyyi ma dem. non dem fa sumi samay daal sumi samay daal. Oh, what the hell? kawas sax ma waaw photo ma ci biti. kawas yi maa ko moom sumi. photo ma ci biti photo ma ci biti. waaw yow loolu du problème. dama si douze ba nga sumi sa. waaw bàyyi ma dem sol sumi ñëw andil la sa tubéy. fii daal du ma fi simee koo. yaa xam waaw maa tey su ma nekkee baadoo la maa tey Sylla bu fekkee yére man may tax mu jar sama photo ma photo wu ci moo tax muy jar kon yére du jar so yaay baadoo la bi góor jigéen. salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal mobile waaw Jàppandal mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne ni da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Alioune ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airport original airport yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembalal leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 mën ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.